بعد الحسبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الحوقلة mbacke noo ngi jégguluwaat ci yii di xew xam nga lépp dafa ànd ki sew waxal nu ci réew mi yow lan ci yaakaar te sa dëkk bi daa bokkul ak Dakar muy Touba la nga ca wax ci Matlabul Fawzayni dafay maye sans detu daare ni ñi cosaanoo Touba ak ñi texu si nan yër Matlabul Fawzi moo di solo si ku tedd ki rikk Mbàkke dimbali nu dana doye de rekk waaye yërëm nu lompañ a tax sunu muñukaay di jeex waaye taxul nu bëgg naan ndox mu téex waaye bu dee Touba daf nu koy jaral Sëriñ Muntaxa nag nu ko bégalal te waa état bi nga fexe ba ñu soppi te jox Touba gëddaam waaw na ma ki soppi moo ci tombe rek moo ci tombe rikk kon na soppi waaw fu soppi jote rek dañoo war a soppi Macky bonul waaye système bi moo baaxul nde màkk sax bàyyi wuñu ko lii baaxul te lu xuri Makka nag waaw day wokk Mbàkke ginnaaw ñoom ñaar fu ne yaa fa def barke yow ko tëdd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñii bu dul woon ak li ñu naan taalibe lañ dañ naan la nañ fi jóge kon duñu sañ a bañ waaye nag ku làqu ci yow nuñ koy def ñun Macky xamuñu nan lañ koy def yéen a sedd de yéen ñii dëkk réew mi nii ñuy def Touba te mu di xolu réew mi waaw ku ci ñemee dëgg waxal ndax Touba mérité woon na nii ñuy def ba booba te nag lu nu def itam bu ëllëgee fa man ya'mal mitqaala zarratin xayran yara fa man ya'mal mitqaala zarratin sharran yara loolu wax yàlla la te nun ñëpp ay dee nag waaw te dina nu dekki waaw ñaar yee ci am waaw tukki ak bañ a tukki ñaar yee ci am tukki ak bañ a tukki waaw de moom ku mu jot ci yow ak foo mën a nekk rek mu fekk la fa li ma jaaxal nag ñi ne ay taalibe lañu waaw te bëgg a jiite réew mi waaw ñi ne ay taalibe lañ te bañ a jiite réew mi xanaa dañoo bañ Touba autonome ba tax duñu ci wax waaye jërul weraxle ndax waaw li ma ko wax réew mi moom faw dana koy seetaat waaw nda wax na nag boroom gu wér ci ay baat waxtu lay nekk bu jotee day yomb ñeneen ñi ko bëgg a jiite du yomb waaw boroom a ngi waajal ci mu fi wóolu waaw te bu ñëwee du doon ko dee si móolu waaw kooko Touba lay njëkk a wax ay waxam waaw ndax day ñemee dëgg fare ranqooñam ay ranqooñam Touba ngi jooy Touba ngi jooy te ñu bari yëguñu ko système bee koy xas te kenn yëgu ko egg nañ ci banaan ko yàgg fépp yam waaye léegi boroom wax ci ba ñëpp xam yàkkamtiwun lu taa xam daa yàggul xam na ni waxambaane mooy naan tul yaa man yu leenu kulla tawdin shamaqa dakkan liqaxar ku la jaanin bas maqa na ko ñëpp mokkal rek ba booba mooy sunu tul duñ ci yorante ay fetal waaw sunu der yi sunu po yi daal
waaw sunu poy waaw mi ngi ni kittiiral waaw mooy sunu tul du ñu ci yorante ay fetal waaw xalifa bi moom man de yërëm naa ko président Macky itam yërëm naa ko la waa penku jàppale xalifa bi waa sow yi jàppale président bi Touba d'abord jama waxoon moom laay waxaat positivement waaw te lii de mën naa koo waat kenn mënta tee la fa borom bëgg am te lu jot rek te war a am faw mu am noo ngi yemale wax ji fii ngir yàlla ku ci seetatul yàlla seetal yàlla wasalaamu ala man ittaba'a al huda